ndeysaan état non état dafa bari doole. Je me rappelle Souleymane Jules Diop ba muy opposé Ablaye Wade nekk Canada daan na wax ni su leen jekkee ba si yaa gis may wax waxi dof xam leen ni état moo corrompu nit mu pikiir ma tàggoog sama sago. daan na wax ni bu leen jekkee ba si yàgg ma retourné veste di wax li neex état xam leen ni état moo ma corrompu. daan na wax ni bu leen jekkee ba si yàgg ma disparaître wala ma dee xam leen ni état moo fa jaar. demoon na sax ba tollu fenn fi Souleymane Jules Diop nee na guddi gi lampe këram yépp la daan taal ba fajar pour en cas bu amoon ku koy songu bu gisee lampe yi yaakaar ni dafa am ko mu nekkal pour mu dissuader ko du ko mën a ci songu. demoon na ba wax ni buy voyage day bokk benn saak maanaam du jaaral bagage am sudd ndax ragal état mu def ci dara loo xam ni da koy fexeel. demoon na ba nee na buy jéggi feu rouge yi xam nga am na fa yoo xam ne bu verte day daan ratatatat day waaf pour moom dañ koy roose ay bal ndax rek pexey état. kooku fu mu mujjee kooku daan na sax saaga Macky Sall mais léegi fan la mujjee ñëw ak ay privilège ñëw rangé wu ci Macky Sall ba mu daan saaga jàpp njàmburam ni mu. état nag daaneel na ku ne. Mamadou Dia tëj nañ ko 12 ans ba mu gumb. Cheikh Anta Diop tey ñun xam-xam jariñoowuñu ci li usa naan meew mu way ma tuuru na. Blondin Diop ku kara yi ba bërki démb kan moo tëj Karim Wade kan moo tëj Khalifa Sall Idrissa Seck kan moo ko corrompre. dama ni Mollah Morgan vidéo yi muy wax ak audio yi looloo gën a tuuti ci état lu mu mën a defal décaisser ay millions wala milliards pour ñu defaree audio ak ay vidéo. mais nag même bu fekkee ni sax ay vidéo audio yu authentique la yoo xam ne Ousmane Sonko ak Adji Sarr la mooy suñu yoon. li dàmbooj naan Adji Sarr ak Ousmane Sonko wax dëgg yàlla su viol amul ñu waxtaan seen biir ba siim seen mari ŋàññ mais ñun lu mu nu fregee ñoom bu ñu deewee ñooy wét seen bàmmeel seen digganteeg seen boroom la. Ousmane Sonko dafa am lu nu lié même Ousmane Sonko su demoon ba ci biir ni naxee mbaay danaakaan demal côté ut beneen leader teg le combat continue. xam Ousmane Sonko 15 ans impôt yu domaine position boo xam ne mën nga luubal ay milliards wax na ko nee na saako ceeb bu doon jar 300 000 sax mën naa ko jënd ni sama yoon nekkul ci Sénégal mais sa waay kooku bu fekkee dafa bëgg jigéen lan mooy sunu yoon ci moom. wax naa leen ci vidéo Yérim Seck kilifa diine am doomu or mariage tey mu am taalibe yu koy topp am kàddu du am daraja. mus naa seetaan ci chaîne M6 benn reportage secret ay 2010 2011 boobu sax réseaux sociaux yi demeewul nii les puissances du monde borom alal yi président yi homme d'affaires yi nan la ñuy def ba gisanteeg seen coro yi ak seen gel yi ci ay hôtel ay endroit secret ay île. gis nga vidéo boobu dañ ko supprimer ci plateforme yëpp mënatoo ko gis. man du may faral sax di xool live ñoom Mollah Morgan yi surtout ñiy saaga yu ay daggit laa ci dajal nii comme ça mais dama ni moom bu fekkee vidéo yi ak audio yi muy wax lu am la lu authentique taxul sax patriote yi bàyyi Ousmane Sonko. dama ni mais bëggal jigéen te am compétence yor réew mi mais am na ñoo xam ne ay milliards la ñuy luubal alalu mbooloo di këpp ay kees te pourtant dañu tële ci jigéen mënuñu dara ci jigéen et alors.